الكريم زلمنا على اشتغال بفروض وسنن الحمد لله الكريم زلمنا على اشتغال بفروض وسنن بشرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سعيا ذات تمام بشرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك سعيا ذات تمام. bokki jullit yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu ñëpp di baal àq ñëpp tey baalu xaq ñëpp di ñaan yàlla yàlla nañu yàlla boole jéggal. mu mel ne tey bëgg nañoo yaatalante indi ay laayante biir ci wàccuwaay bi nga xam ne liggéey am na ko solo. lan mooy liggéey? liggéey dafa nekk mbir moo xam ne bokk na ci yi tax doomu aadama mën a nekk ci kaw suuf waaye ak nekkiinam nekk lu mucc ayib. liggéey moom mooy firndeel loola. su ko defee nag moom liggéey nekk lu am wàccuwaay lu am importance ci dundu nit ki waaye nekk mbir moo xam ne moom mooy organiser dunduk jaam bi, nekk loo xam ne tamit moom moo koy indil ay ngirte, maanaam moom moo koy produiral dara ak loola lu mu mën di doon. nekk tamit lu fondement loo xam ne ginnaaw jàng amul leneen lu gën a dëgër liggéey ci nit ki. waaye nag mu nekk loo xam ne kenn ku ci nekk yaa ngi koy defee ci kem say mën-mën wala sa kàttan wala sa expérience yaa ngi cay liggéey ci loola. point de départ bi ëpp solo ci liggéey bi nga xam ne nag moom mooy tax nit ki am la mu bëgg jaare ko ci liggéey mooy wala boog am la mu bëgg jaare ko ci man di dépasser dara wala man di dund loola. point de départ ba bi nit ki mën a amee la mu bëgg ci liggéey wala boog la muy wut dara jiituwu ca mu nangoo liggéey, ndax loola moo koy dimbali ca la muy def. su ko defee nag liggéey moom ci jëmmi boppam nekk ab xaaj ci dunduk ab jaam bu mën di doon. jaam bu mën di doon liggéey mooy xaajub ak dundam, ndax nit ki boo xoolee li sababu suñ borom wàccee ko ci kaw suuf mooy mu jaamu yàlla te bañ koo bokkaale ak dara. waaye nag bu bëggee nekk ci àdduna moom faaw mu nangoo liggéey ak anam bu mën a liggéeyee, waaye liggéey bi moom faaw mu am, ndax mooy tax mu mën a nekk ci àdduna man fee dund. ndax yàlla bi mu ko sàkkee jox ko am xel jox ko ay cër yooya mën na caa jëf lu mu fàggoo ak dundam ci bépp anam wala ci bépp waxtu. su ko defee nag ñu xam ne liggéey kon ndekete munta ñàkk ci dunduk doomu aadama bi. mu mel ne boo tuddee liggéey rek da nga ubbi ay porte yu baree bari ci kan moo war a liggéey wala ci lan la war a liggéey wala ci ban anam la war a liggéey. bokk yi kan moo war a liggéey? liggéey moom képp koo xam ne yàlla sàkk na la ngay ab jaam nekk ci kaw suuf, liggéey nekk na lu munta ñàkk ci yow, illa lu may ne dangaa am ak tële ci def ga. su boobaa dañuy xam ne ngant fa ne, waaye jëmmi war ba moom téewut ma nga fa, waaye ngant moo tax liggéey munta am. léegi nag ci lan lañ war a liggéey? luñ war a liggéey mooy lépp loo xam ne suñu diine suñu ngor
daganal na ko ci nun ñu mën a liggéeye loola man caa wut ay teraanga ci bépp anam loola manees na caa liggéey léegi nag ci fan lañ ko war a liggéeyee su boobaa nag kenn ku ci nekk yaay xool liggéey bi nga bëgg ci barab bu mu jàpp ne ci yow foo ko mën a defee ci dal boole kook say jaamu yàlla su boobaa barab booba mën nga ko faa defe mu mel ne nag danga laajaat yeneeni laaj kii liggéey lan la war a am ngir liggéey ba gën a mën a jàppale ci moom dara jiituwu ca xam ndax nit ki li muy def te bëgg ca teraanga ak xam da caa war a jiitu masalan ki jug ne daa bëgg a def menuisier métallique wala maçonnerie wala mu bëgg a liggéey domaine bu mu mën di doon laaj na la muy def ak xam dal di cay jiitu moo tax dañuy wax ne base bi gën a dëgër ngir nit ki mën a liggéey te buy liggéey ba mën a mucc ayib mooy na fexe ba jàng la muy liggéeyee dal di koy jiitu su boobaa dana ci am tawféex mu mel ne tamit danga laaj kii liggéey comportement yu mu war a am wala boog melokaan wu mu war a am ngir mën a liggéey ca nam ko bëggee dara jiituwu ca mu fexe ba ngànnaayoo li ñuy wax muñ nag daa nekk loo xam ne bépp mbir boo dugg danga ko cay fekk ba ci julli des cay fekk muñ ba ci koor des cay fekk muñ ba ci joxe asaka des cay fekk muñ kon kii liggéey te bëgg teraanga ca la muy liggéey na fexe ba ngànnaayoo muñ ndax moo koy dimbali muñ nag foo ko fekk day ànd ak jikko ju rafet kon kii liggéey na fexe ba rafetal jikkoom ngir liggéeyam ba muy liggéeyee mën a ñoŋ ci ay loxoom su boobaa dana ci am tawféex mu mel ne nag su boobaa kon danañu wàcc si ba ci sunu jamono ji ñu toll ñu bari di jàmbat ne liggéey amut dees na ko wax xel man koo nangu waaye dees na ko wax it xel du ko nangu ndax léeg-léeg nga gis koo xam ne am na lu mën a def lu mën a jàpp waaye xeebeel daf cay dugg masalan am na koo xam ne wóor na ko ne moom am na lu mën a déparé ci lu ndaw waaye day xeeb loola bëgg lu mag wala ko am na diplôme yu bari ba tax mu jàpp ne wurta ubbi place di ca jaay la muy bëgg mooy lan wut barab bu sedd guy bu muy toog tiim ay lu muy kacc-kaccee di bés ñu ko fay fekk weer wu nekk ñu ko cay jox lu ama am solo kon kooku te fekk mënoon na am leneen lu mën a liggéey loo xam ne yaatu na waaye da koo xeeb ba mënu caa dugg mu amaat keneen koo xam ne nag moom daa amul dara kooku moom su nee liggéey amut dees na ko mën a gëm moom amut dara te it fagguluñ ko loo xam ne mën na caa wut ab départ ngir mën caa liggéey te it jamono neexut nit yëkkati alal ju ni toll mën laa jox ne la demal nga wuti loo def te fi jamono toll moom kenn ku ci nekk xam na ne liggéey am moo koy def ak am ba nu mën di toll su ko defee nag danañu laaj ba tey ñu wax ci kan moo war a wutal nit ñi lu ñuy def loola tontu li danga naan nit ñi ci seen jëmmi bopp ñoo war a wutal seen bopp lu ñuy def ana ci nan lañ ko war a wute gannaaw yàlla dogal na dañoo am li ñuy tuddee état bi nit ñi boole seen ay doole jox ko ci ay taxi ci sécurité ci lépp loo xam ne bépp jumtukaay wala bépp mën-mën boo xam ne doomu aadama yi waroon nañ koo am individuellement dañoo boole mën-mën yooyu yépp jël ko teg ko ci yenn ci ay loxo ne leen dañoo bëgg li ñu soxla ci wàllu liggéey ngeen mën ñu koo taxaweel ba kenn ku ci nekk saa su xëyee mën a am fu mu jëm man faa defi dara wàcc dellu këram
ndax loola nag mën-mën yooyu ñu jël dajale ko ndax kiñ ko jox wala ñiñ ko jox def nañ ca la leen ca askan wu leen ko jox sant foofu la point bi nekk nag loolu moo jur coow li fi mu ne ci réew mi ndax su fekkente ne dañ ne réew mi budget bi nangam la masalan ñu ne budget bi junni ci ay milliards wala ñaari junni ci ay milliards ñoo xam luñ ko mën a natt ñu ne wàllu jàng am na ci nangam wàllu faj am na ci nangam wàllu kaaraange am na ci nangam wàllu mbay mi ak càmm gi am na ci nangam léegi nag wàllu liggéey bi moom lu mu ci am pour mën a satisfaire ñi bëgg liggéey luñ ci am foofu nag mooy échec bi ndax lan am réew bu ñu bëggee développement man fa am nit ñi am luñ jàpp dañuy fexe ba créer li ñuy tuddee ay industrie économique mooy barab yoo xam ne dafay génnee économie ci am réew masalan bu ñu nee Sénégal ñu fexe ba réseau de Thiès état bi samp fa ay barab yoo xam ne lu mu néew barab bu ci nekk lu mat junni nit danañu fa mën a xëy di fa wàcc dem ci beneen région def ko noonu lu mat lim bu toll noonu di fa xëy di fa wàcc su boobaa dana wàññi li nga xam ne moom la ñuy gis ci réew mi muy ay gone yu ndaw ñàkk lu ñu def ba tax mu jaral leen ñu jël seen bakkan di ko tayle ci yoon woo xam ne xamuñu ndax dinañu yegg xamuñu tamit ndax duñu yegg kon su boobaa nag responsabilité état dafay daal di taxaw ndax lan man-man yi ñu boole wala am yi ñu boole jël ko teg ko ci loxoom ne ko dañoo soxla nga defal ñu nangam ak nangam war nañoo fexe nag ba man-man yooyee ñu jox leen ko ñu fexe ba defal ñu ca lañu ca bëgg su ko defee liggéey mën naa bari xeet ndax nit ki ci kam lam jàng mën naa liggéey ca loola fi ne réew mu ñàkk a développé sax mooy jur nit ki am licence ci matière sàngam ñu jël ko orienté ko ci beneen métier boo xam ne musu ci def formation musu ci am diplôme xamul sax loolu nuñ koy defee loolu daanaka ci suñu réew yi donc nga koy gis waaye nit ki bu tollee ci jàng balaa génn primaire war nañoo xam personne bi ci ban domaine lañ war a vocaliser wu ci moom fexe ba mu am xam-xam boobu nga xam ne moom bu jàngee ba am ay diplôme am automatiquement rek dañuy xam kii moom ban filière ci wàllu métier ci lañ ko war a orienter su fekkente ne ab économiste la ñu fexe ba dugal ko fa barab ya nga xam ne mooy génnee koom-koom ci am réew su fekkente ne dafay yëngu ci wàllu droit ñu dugal ko ci barab ya nga xam ne ñooy yëngu ci wàllu yoon ak ëttu attekaay yi ñoo fay nekk su fekkente ne ingénieur daa bari façon am na ingénieur agronome am na ingénieur ci wàllu tabax am na ingénieur ci yeneen domaine waaye bu mu ci mën di doon su boobaa formation bi mu amee wala orientation bi mu teel a amee mooy tax ñu mën koo teel a orienté fa mu war a jëm waaye Sénégal wala bokk lu ëpp ci ñu réew yi ñu dendal mooy barab yoo xam ne danga fiy jàng ba yor say lijaasa waxuma la gis méccam la nga jàng ba mën caa liggéey waaye beneen métier bu dul moom sax far doo ko gis lu tax dafa am lu ñu tardé ay points yu am solo muy lan ay industrie économique lañ amul masalan bu dee ci wàllu sàmm waroon nañ cee créer ba sàmm nekk secteur boo xam ne ci wàllu économie dafay développer lu bare bare ci réew mi ay junni nit di ci yëngu waaye tey sàmm da ngay yëg ne rek ku yor barke dëgg moo ko man nga dem ci wàllu mbay nga yëg ne ku yor barke dëgg moo ko man ndax bay léegi laajatut wut sa mbaam wala saw fas ne ci àll bi su boobaa sa doole moo ca yàqu te du tax la nga ca bëgg nga am ko ca léegi mbay daa weesu nag foofu dafa am fu ñu toll te loolu lépp nag man-man yi ñu boole jox ko ay nit ngir ñu delloosi ko ci ñun man-man yooya dañ koo delloosi wut ci ñun wala boog
buñ nee delloo nañ ko ci ñun tamit war nañ ñoo wax bañ ko delloo ci ñun fan lañ ko jaarale. moo tax jafe-jafe bii ñu gis ci réew mi muy ñàkk xëy mi fi am nga xam ne daanaka yegg nañ ci léegi mbedd moo romb ay gone yu ndaw ngay gis ñu toog teg seen baraadam ataaya fas yéene jëme ngoon lu tax amuñu luñ def te ñàkk luñ def gi yegg na ci ba tey ñi ne woon sax dañoo opté wu bëgg a sàmm état bi garantiru leen sécurité boo xam ne mën nañoo sàmm ci seen teyu bakkan tey kenn mënut a yor nag baa nga yor jur xar ba bëy baa leneen lu mën di doon ba tëdd guddi ba mën a nelaw ba yandoor te wax dëgg yàlla lu mu néew nit am na somme bu muy yor ci alal état war na ko garantiral sécurité am ca alal jooju ndax mooy tax nit ki mën a dund ci jàmm te am na ci yoo xam ne bu doon ci réew yi normal yow dañ lay ameel chaque at mu jot am luñ lay jox nga di ko dolli ci li ngay liggéey ngir lan sag yokku ca ëpp gën a mën a am doole waaye fii moom day mel ne bopp sa bopp la ñuy dund lu fooy am yaa góorgóorlu sa bopp ba am ko te yemoo ca yaa ngay participer waat ci réew mi ci anam bu mën di doon te la ngay participer ci réew mi nekkul li loo xam ne dafay dellu si waat ci yow kon loolu yombalut yoon wi nga xam ne mën naa tax nit ñi mën a am métier mu baax nit ñi mën a nekk ci ab liggéey kenn ku ci nekk am ci looy xëy waaye ku wax loolu tamit da nga wax jafe-jafe yi nekk nag ci biir ñi nga xam ne sax jot nañu amu ko si métier ko si néew jafe-jafe yi ñuy dund Sénégal ngay gis koo xam ne bëgg liggéeyam tax na mu nangu salaire boo xam ne wóor na ko ne ci yoon wareesu koo fay lu toll noona ak fayam war naa jéggi foofu bu yàgg fii lañ gis journée 2000 francs nit ki nangu ko lu tax jomam moo tax ak ñàkk a bañ a bëgg a toog moo tax mu nangu loola waaye wóor na ko ne xëy suba 8 heures ba takkusaan joxuñ na lu dul aw 400 wala juróomi téeméer wax dëgg yàlla loola warees naa fexe nag ba état yi ñuy lijjanti mbir yooyu ndax nit ñi ngi sonn ci loola am na ci ñoo xam ne lañ cay daj duñ ko wax léeg-léeg nga gis koo xam ne fajar lay xëy fa muy dem fajar la fay xëy këram du fa ndekkee te 400 yi ñu koy fay par jour wala juróomi téeméer yi ca la fas yéenee ndekki te bu naajee añ léegi réew mi métti na métti ngoo xam ne kenn ci bëritu kenn ab boolu bëccëg boo naajee añ ci li ñu fay boo yeexee ci ngay añ te léeg-léeg sax am ci ñoo xam ne danañ xëy fa ñuy xëy ay fan duñ leen fay ay fan lañ fay def yoo xam ne duñ jot seenu payoor loolu nag bokk yi doxalut am réew te mën naa gàllankoor lu bare bari kon ñi nga xam ne ñooñu yilif ñu boole suñuy doole jox leen nañu fexe ba lañ leen ca def loo ngal la waay nañ seet seen digg ak seen borom am na ci loo xam ne damay wax ne problème mu jikko la ndax boole alali mbooloo yépp jox la amoo lenn loo ci xalaat lu dul fas yéene fu suuf baaxee nga jënd fu oto rafete nga jënd fu kër baaxee nga jënd dégg nga fu tukki jote fu la tukki xeeñe nga dagg bee amu ci lenn loo ci xalaat lu dul loolu te bàyyi ay nit ñoo xam ne ñu ngi ci sa ginnaaw toog di dund métti boo xam ne kenn mënu laa wax fu mu toll bu ñu xëyee ndekki añ dañ koy lijjanti bu ñu góorgóorlu ba añ reer moom waxaale wuñ ko dañuy naan ndox tëdd nga nekk ci loolu di jëfandikoo alali askan woowu bu ëllëgee jàpp ne da nga jàkkaarloog sa borom te du la ko laaj bokk yi wa an laysa lil insaani illa ma saa nit ku nekk la nga jëf rek ngay am kenn du ji dugub di góob gerte mënta nekk kenn du ji gerte di góob bësi ndax bokkunu wala taziru waziratun wizra uxra yàlla nee na du ñu jël bakkaarub kenn di ko jox kenn ku ci nekk la nga jëf moom ngay am comme suñuy njiit nañu ragal yàlla alal adduna ji ñu nekk nii jërut mbugalum ëllëg jëru ko ku xam yàlla dëgg da nga xam ne adduna ji ñu toll nii tembe wax dëgg yàlla jërut mbugalum ëllëg nañu ragal yàlla ci li ñuy def te fii ñu toll nag ragal yàlla boo koy wax sax day mel ne yow da nga leen di tiital booy tudd waxi ragal yàlla boo yeexee sax ñoom mën nañ la adressé foo xam ne sax yow bokkut ak li nga bëgg a wax fi ne adduna dem nañ ba yegg foo xam ne kuy wax baatub allah rek boo yeexee yow ab terroriste bu mag baatub yàlla képp boo koy wax ab terroriste
fene tubaab bi liñ gën a ragal ci seen biir mbooloo ñu fay wax ba mu yàgg am ku tudd laa ilaha illa allah dañuy jàpp ne moom bomb tàkk na fa bu yàgg moom. loolu nag la ñu bëgg a sol ci boppi nit ñi jàpp ne nit ñi waruñoo wax yàlla waruñoo wax yonent bi wala boog ñoom waruñ leen a wax dëgg ba tax ñu bàyyi leen ci li leen neex ñuy def la leen neex loolu wax dëgg yàlla ku ko seetaanit bu ëllëgee da nga bokk ci ñu suñ borom di laaj lu tax nga seetaan loola. kon bokk yi ñi ñu jiite nañu dellusiwaat seeni xel xam ne adduna du kër te it ku la ko ëppale taxul mu ëppale la dara ngëneel ëllëg yowmal xiyaam lay feeñ te am na ñoo xam ne seeni mbubu mën naa woyof lool waaye bu ëllëgee buñ la tàbbalul àjjana doo fa dugg buñ la tàbbalul àjjana doo fa dugg te ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñuy dénk suñuy alal ñi di ko lekk nañu ragal yàlla alal joo xam ne defoo ci lu dul takk ay soxna alal joo xam ne defoo ci lu dul jënd ay suuf te suuf yi benn suuf doo ko ci dëkk da nga ko fiy bàyyi dong ñu naan diw sàngam moo ko moomoon ëllëg nga xëy faatu bàyyi ko fi wax dëgg yàlla sàcc alal jërul lool alal joo xam ne da nga koy sàcc te doo ko jëriñoo jëru ko ndax boo fi faatoo ñuy donn nga fiy bàyyi xamoo la ñuy donn ndax buñ ko donn luñ cay def am na ci ñoo xam ne alal yeen donn ci mooy yàlla lañ ci nekk ba fii may waxee yow te nit bu dee sa bàyyi mooy yàlla goo def bu tëddee ci bàmmeelam danañ ko wan te buñ ko wanee day am kersa lool ci ñam bokkal bàmmeel yi day am kersa lool naka noonu jëf ju baax joo def danañ ko wan jëf jooja su ko defee tamit bu dee jëf ju baax la day siggi lool ci kanamu ñam nekkal kon adduna du kër te ñoom ñi ñu jiite war nañoo ragal yàlla dellu si seeni xel xam ne lii fi nekk day jeex ku ko natt ci ki njëkkoon a doon président réew mi tey anamu faatu na bu yàgg daanaka kenn tuddatu ko ka ci topp moo fi gën a yàgg ci réew mi anamu tey fu mu mosaa jug mataar yi dar ko fu mujj kenn xamutu ci lum ne ka ca toppaat ba fii may waxee yow daanaka li muy toog ci réew mi bëriwul yow mii fi nekk kon ak yaa ñi nga àndal ragal leen yàlla ci li ngeen di liggéey nit ñi mënee suta wax ba sol ci seeni bopp wala nga sol ci seeni nopp loo xam ne jëfoo ko ci seeni kanam ñu gis ko loolu mënut a nekk nañu ragal yàlla te xam ne adduna ragal yàlla moo fi nekk nit ki lu mu am na ko sant yàlla te ragal yàlla yaxfirullahu lana wa lakum wa li jamiil muslimin على اشتغالي بفروض وسنن الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروض وسنن